ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلقنا ويسر لنا سبيل الحق وجعلنا من أمة النبي الخاتم نحمده ونشكره الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وعلى نبيه سفيه العالم والصلاة والسلام على رسول الله mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen baalu xaq te di ko sàkku ci yéen di ñaan saa borom mu baal ñu xaq yi dox suñu digg ak moom moo xam lu ñu yëg ak lu ñu yëgul lu ñu xam ak lu ñu xamul lu ñu tey ak lu ñu teyul di ñaan saa borom mu nangul sunuy koor te nangu seeni koor barke borom Tuubaa mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane siira waxtaane ki nga xam ne moo sauvé àdduna waxtaane ki nga xam ne bu ñu toogee fii ak xel mu dal ginnaaw yàlla moom la muy rasulullahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci li yàlla bind yàlla sunu borom wax ñu ko tàgg ko ci ay jikko yu taaru te rafet moom la nu fas yéene ànd ak yéen waxtaane ko incha allah nu fas yéene tàmbale ak yéen ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk yàlla di ko yónni ndax bi ko yàlla yónneegul ak bi ko yàlla yónnee bokkul ndax bi ko yàlla yónneegul daf doon dund comme dundinu doomu aadama rek bu xam ne jotagul benn mission wuuteeg bi nga xam ne yàlla daf ko jox mission mu wuuteeg dund gam daan dund ndax day dund beneen dund boo xam ne yàlla daf koy tënk muy dox ci lim bëgg di bàyyi lim tere donte ne ca la nekkoon bu njëkk waaye du bokk ak bi ko yàlla yónnee kon maishatuhu alayhi salaatu wasalaam qabla al bi'sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam njëkk yàlla di ko yónni ñu bàyyi xel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jirim la lan mooy jirim mooy ku ñàkk waajur wu góor te mënalul boppam dara ku ñàkk waajur wu góor te mënalul boppam dara mooy jirim waxuñu la nga ñàkk waajur wu góor ba noppi mënal sa bopp dara sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo fekk fi waajuram bu góor dafa fekk mu faatu waajuram bu jigéen moo ko yar tuuti daal di faatu moom tamit kon moom bi mu ñëwee àdduna dondul dara ci baayam fekk ko fi itam waaye dondul dara ci moom dafa juddu doon jirim boo xoolee alxuraan yàlla mi ngi naan ko alam yajidka yatiiman fa aawa xanaa fekkuma la ngay ab jirim ma daal di lay miinal sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo doonub jirim yaayam jóge fi waajuram bu góor jóge fi dañu ko yóbbu ci giir gu ñu naan bani saad arab yi dañoo baaxoo woon bu seen doom ganee jamono ñu yóbbu ko ci àll ba mu nàmp jeefa ndax loolu day waral mu gën a dëgër day waral daanaka kii nampoo ci àll ba yaroo fa mooy gën a dëgër ki nga xam ne moo nampoo ci taax yi ci réewum taax mi te mooy gën a dégg arab yi tam arab bu dëgër bi arab bu baax bi lay làkk bu fekkee da nga nampee ci àll ba arab bu dëgër bi ngay làkk du bokk ak arab yi taax yi mi ngi mel na jamono bii rek ki juddoo biir Dakar génnul Dakar ba ni màggi ak ki juddoo biir dëkk ba nga xam ne ci àll ba la juddoo seeni wolof sax daanaka du bokk seeni bu yarin yi itam du bokk arab yi noonu lañ daan def muy di yóbbu seen doom yi ci àll ba ñu fay yaroo ji wala di fay namp ji kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko yóbbu ci giir guñ naan bani saad ngir mu namp jee fa ku ñu wax xalimatu saadiya moo ko nampal namp gi mu ko nampal nag xew-xew yi bari xewoon na fa ndax xalima ñoom waa àll ba dañ naan def bu ñu toogee ba yàgg rek ñu ñëw ci biir màkk wala biir dëkk bi rek di xool ay doom yi ñu leen mën a jox ngi ñu nampal ko ngi ñu nampal leen ndax dañu daan fay benn bis xalimatu saadiya ànd ak waa dëkkam waa bani saad ñëw biir màkk bi ñu ñëw ñu ngi yor ay mbaam xalima dafa ñàkkoon lool borom kër bi itam ñàkk lool bi ñëwee biir Makka ñu jox leen ay liir ngir ñu nampal leen ba ñuy dellu ba ñuy ñëw wax nañ ne mbaam mi xalima yoroon dafa jeexoon lool nga xam ne ñoom ñi mu àndal dañ ko doon jiitu
waaye biñ ñëwee bañ jox ko Muhammad ci bi mu nekkee liir sallallahu alayhi wasallam bi mu ko tegee ci kaw mbaam mi rek dañuy gis ne mbaam mi mu yoroon moom Halima dafa gën a gaaw mbaam mi ñi mu àndal wuuteeg ba ñuy ñëw loolu nag tegtal la ci ne liir bi mu yor du n'importe quel liir maanaam bokkut ak liir yi ñeneen ñi yor. Halima itam wax nañ ne bi mu yóbbee Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko nampal dafa ñàkkoon waaye bi mu ko yóbbee ba Muhammad nekk ci biir këram naataange def fa daal di wàcc ñu am xéewal lool boo xam ne xamuñ fu mu bàyyi ko waaye lépp nag amee ci barkeb rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halima daal di yóbbu Muhammad ci këram fas yéene ko nampal kon Muhammad daal di nampee ci àll bi ginnaaw bi mu jógee kër Halima moom Muhammad jaar na ci sàmbu jaar na itam ci rafle ni ko yonte yëpp baaxoo muy jaar ci rafle nga xam ne da ngay dem ba àdduna daanaka doo ko jekku da ngay rafle yàlla dafa baaxoo naa jaarale noonu ci ay yonenteem Muhammad jaar na ci rafle jaar na itam ci sàmm ay xar nañ naan daan dem ci Màkka ñu koy jox seeni xar mu leen ni sàmm ñu koy fay moom yonent bi sallam nekkoon koo xam ne itam ku dëddu la moom Muhammad nekkoon ku dëddu àdduna comme ni nga xam ne yonente ya ko jiite woon noonu lañu dëddoon muy ku mel ne Seydina Musa Seydina Ibrahim ak yeneen ak yeneen yonente bi ci ndawam ni ma wax léegi jaar na ci sàmm gàtt sàmm nag ñu xam ne yonente yëpp sàmm nañ yonente yëpp jaar nañ ci sàmm dafa nekk seen aada joo xam ne yàlla suñu borom daf leen cee baaxoo jaarale amul yonente bu fi ñëw te jaarut ci sàmm maa min nabiyin illa raaha yàlla lim jublu ci sàmmloo gi mi sàmmloo yonente yi leen la muy nit booy sàmm ay xar comme xar dafa néew doole wala bëy wala nag nga xam ne dañoo néew doole mënuñ dara yow mi leen sàmm di nga am ci ñoom ñeewante gi nga am ci ñoom ba leen yërëm nag nga xam ne doo leen def dara lu leen metti loolu bu fa yàlla jugee daal lay jox ay doomu aadama ngir nga sàmm leen dina waral nga mën leen a yërëm ndax ku yërëm ay xar di nga mën a yërëm doomu aadama loolu moo tax yàlla di leen sàmmloo moo tax yàlla jaar leen ci sàmm ñoom yonte te yonte bi wax ku ne xam na ne loolu feeñ na ci moom ndax moom kenn ëpp ko woon yërmande ci nit ñi kenn ëpp ko woon ñeewantu ci doomu aadama yi afa amoon ñeewantu ci nit ñi amoon ci ñoom yërmande yonte bi sallallahu alayhi wasallam itam jaar na ci sàmm jaar na ci commerce ginnaaw bi mu jógee sàmm jaar na ci commerce muy di jënd ak jaay daan ci ànd ak ku ñuy wax As-Saayib ibnu Abi Saayib moom lañ daan àndal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom daan commerce ci xaalisam déedéet dafa daan commercial ku ñu naan Sayyidatuna Khadija alayhi salaatu wasalaam Sayyidatuna Khadija mujj na nekk soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj daan na ko sàmmal bi nga xamee ne Khadija dem na ba gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dëggu la ku wóor la ku jub la qualité yi nga xam ne góor gu baax war na koo mën a am mu gis ko ci yonent bi la ne xaaral ma gaaw def ko borom kër bala ma rëcc ndax Xadija nañ bàyyi xel ne ku amoon alal la waaye amuloon borom kër ndax jamono boobu Màkka daanaka gis fa koo xam ne ku dajale jikko yonent bi sansam dajale amu fa woon ndax Màkka jamono boobu daanaka góor ñu ay nit ñoo xam ne seen jikko yëpp daanaka jikko caay-caay la mu nekkoon ci ñoom bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoon nag wuute ak ñoom ci jikko ci la Xadija wax ne xaaral nag ma gaaw bala ma rëcc ci la ko daal di denc yonent bi sallallahu daal di denc Xadija doon soxnaam mu doon borom këram kon sallallahu alayhi wasallam foofu la jaar ci njëkk yàlla di ko yónni lan mooy ay jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo gën a rafet jikko ci doomu aadama yi moo gën a sori lu ñaaw moo gën a jikko yi nga xam ne mooy jikko yi ñu sant moom sallallahu alayhi wasallam bépp jikko boo xam ne dafay sobel góor daawu ko jege nekkoon koo xam ne itam ku bari kersa la nekkoon koo xam ne itam ku tedd la ci boo jaxasoog moom nekkoon koo xam ne itam ku tedd la itam ci boo dëkkaaleeg moom loolu ay dëkkandoom ñoo ko seede moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon itam ku lewet nekkoon koo xam ne lu mu mas a wax dëgg la musta wax loo xam ne dafa juyoo dëgg nekkoon koo xam ne ku jub la ku wóor la ba ñu dem ba tuddee ko al amin yonent bi avant yàlla di ko yónni la ko waa Makka tuddee al amin
muy ku wóor ki ndax waa Màkka dañ daan dajaloo jël seen alal yëpp dénk ko daanaka dañ ko dénkee woon noonu lañ koy joxaate daanaka kenn ko ne sagar wa nga fas sa xaalis jox ko sagar woo sax du sensé bu ëllëg boo ñëwee noonu la koy joxaate ñu dem ba tuddee ko al amin muy ku wóor ki yàlla dajale ci moom jikko yu tedd yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lewet wóor bëri kersa mën a muñ di sant yàlla maanu toroxlu tabe itam doon jàmbaar itam doon ku bëri kersa muy jikko yoo xam ne mooy jikkoy góor yàlla nga xam ne bi nga xamee ne yónni nañ ko bi nga xam ne yàlla suñu borom yónni na ko moom yónni sallallahu alayhi wasallam mu ñëw ci Màkka ne yàlla moo ma yónni waa Màkka bëgg ko weddi am na ci ñoom ci waa Màkka koo xam ne ab yëfar la daal di jug daan ne ah yéen day Muhammad bi mu nekkee ci yéen dafa nekkoon xale boo xam ne ku ñu gërëm la nekkoon xale boo xam ne lu mu mës a wax dëgg la nekkoon xale boo xam ne ku maandu la kon nag wax dëgg yàlla du indi ay lim indi ne yàlla moo ko wax ngeen bëgg ko weddi comme yéen xamu leen ko woon ci caay-caay bu njëkk kon du tey la koy tàmbali kon kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk su borom di ko yónni kon ñu ñëw ci ginnaaw bi nga xamee ne yàlla yónni na ko ñu bàyyi xel ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi ko yebal mi ngi ko yónni ginnaaw bi nga xamee ne am na ñeent fukki at ci la ko yàlla yónni yàlla commencé koo jox ay waxyu muy wax ay alxuraan ne yàlla moom ma ko waxloo muy alxuraan ju neex joo xam ne kum ka tari sa kanam rek da ngay daal di convaincre maanaam daf lay daal di convaincre ci koo xam ne yàlla nar na ci yow ak texe yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne matal na ñeent fukki at muy 40 ans yàlla daf ko yónne ci mboolem mbindeef yi ngir mu bégal leen xupp leen génnee leen ci ak lëndëm waaye jëme leen ci leer yàlla daal di koy wax yu nim njëkk a gisee wax yu nag moom sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko njëkk a gisee ci gént daf daan def bu tëddee ba guddi gént bu xëyee lim gént gis ko maanaam bu tëddee lu mu gént bu xëyee daf koy gis mu leer man ci kanamam noonu njëkk a gisee wax yu njëkk yàlla di ko ba ko yàlla di doo ko jox wax yu noonu la daan gisee wax yu moom sallallahu alayhi wasallam doonoon koo xam ne itam daf daan dem di beru ci doj wuñ naan xaaru Xiraa di fa jaamu suñu borom daan fa jaamu itam diina yi maam Ibrahima alayhi salaam waaye benn bis rek ci jaamu googu mu daan jaamu suñu borom ci biir doj wi dafa toog di jaamu suñu borom amul lu may rek benn waay daal di koy dikkal daal ne ko abshir ya Muhammad bégal yow Muhammad ana Jibril wa anta rasulullahi ila hadhihi al umma ne ko bégal yow Muhammad man la Jibril te na nga xam ne yow yaa yonent bi yàlla ba ci xeetam bi daal ne ko iqra ne ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ma ana bi xaareen naka laay jàngee te sama yaay jàngalu moon bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam musa jaar si jàng kon bu Jibril ñëwee ne ko jàngal dina jaaxle ndax daf ne ko naka laay jàngee te sama yaay musuma jàngal Jibril delluwaat ne ko jàngal iqra mu delluwaat ne ko naka laay jàngee Jibril delluwaat ne ko iqra jàngal mu delluwaat ne ko naka laay jàngee ñetteel bi nag ci la ko Jibril poñe mu tar poñe boo xam ne du poñem doomu aadama poñem malaaka daanaka malaaka mu la poñe da bokk ak nit ku la poñe da du koy poñe mu tar ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam ne ko jàngal ci turu sa borom mi nga xam ne moo la bind sa borom mi nga xam ne moo la bind nga bàyyi ko ci alaq ci lumbu daret jàngal ci turu sa borom mi nga xam ne moo gën a tedd sa borom mi nga xam ne moo xamal nit lu mu xamul loolu la ko soññ ne ko jàng ko muy leçon bu njëkk bi nga xam ne Yunus sallam moom la jëkk a jot ci Jibril moom la yàlla jox Jibril ngir mu jox ko Yunus sallam muy leçon bu njëkk boo xam ne jot na ko ci jotin bu tar muy daanaka poñe nañ ko ci jàngloo ko mu dacc lu tar moom Yunus sallam kon mbokk yi loolu mooy njëkk yàlla di ko yónni ak bi ko yàlla yónnee ak naka la wax yu tàmbalee ci moom kon xam naa dañuy wàcc foofu kàddu gi incha allah ba suba ñu ñëw ak yéen ci ginnaaw bi ko Jibril waxee jàngal
jox ko aaya yooyu naka la mel ci moom ndax tiitloo na ko ban impact la def ci moom loolu ko Jibril wax. ñu ngi wàccee foofu kàddu gi incha allah ba suba incha allah ñu kon nekk yéen si rajo Yonent bi sallam lu ci jub rek suñu borom la lu ci dëng rek ñun la wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.